ma djubli saway ci CFA yow nga tégu mu bara ma ñëw wa acci ba té rek ma ngi CFA nuyu na la wa ma lay fay gaan ci lo nek sant yalla bu baax ba lepp jam alhamdullah ñi sant bu baax ma fété len ngeen nek ci compétition wala ngeen nek ci entraînement bu metti dégg man dama né mbeur lu muy daj ci contact ma upp témer yon lu muy daj ci lamb mais liggéey bi lan la secret bi lan la wa liggéey bi mom après gëmna fi nga waro jobé rek mu fayé falé ci lamb ja quoi c'est ça le problème motax duñ ci tok duñ ci tay chaque jour ñu ci ko am di door wa fi mom ñun sayo ñoy ñu fi di door amuñ ci temps amuñ ci heure sayo ñu gontu ci rek dañuy ñew door fajar wi ñu door wa lool day tax dama né gaay naan béré dafa yomb béré yombul gis nga image gis nga lu mbatti dacc kon béré amul temps wala lijeenti mistake wala lijeenti entraînement wara wuti doole wara fexé dans say morom té sa morom bo gis sa morom mbeur bo laal la ngay def xey def dañuy contact dañuy entraîner dañuy mystique kon lepp fi la comme ni nga waxé bon so do no wax amateur parce que yow jekna def yow interview kon nekato ko xamanteni ay présenter aussi sur Gambin TV jarotu présentation nga gaay xamnañ la xana kamakal mom lay soga jël tay bon CFA saison bi daw nga blessé tok presque 3 mois ñaata mois nga tok bëréw wa daw xawna yag touti mais ben temps la ni rek am nga jappu ne lu yalla dogal la quoi parce que tamit sport bo blessé tamit waru la métier ni métier parce que xamo amana yow bo demone lan nga fay daj wala lan nga fay jëlé kon dañ koy sante yalla jappu ne lu yalla dogal lol na ci ñun di ci sante yalla bu baaxa ba mais yalla def na ba wëron niñ delu ci wat ci sport bi bu baaxa ba wa mu donon blessure après mu tané ñu nekk ci lenen quoi wa donc gaay avant CFA de ñew bu la gaay gisoon ngay baaxu ci lamb yi boy ñene yaang lay togn ni da ngay daw fegg na lolou mo nekkon ci yow mais yaalla def lolou dañ gaay gis benen CFA bu pertinent benen CFA bo xamanteni da fa indi doole bo xamanteni diko seuf ci kaw gaay mais nan nga dem ba xex ak sa conscience intégrer wat sa bop ci bir lamb wa parce que man toguma won tay bu fekkone ne tay dama blessé tog xeyna lol du am mais dama togon di liggey duggu sa moruko motax tout temps bu mo duggon ci lamb damay am lumay metti quoi parce que par rapport ak liñuy wax ak man limay jëf dafa wuté man xamna sama bop xamna ne bobu moment bobu damay matin di soir di après midi sama kër kon bok man xamone na li nek ci man xamone na ne bu tigué xana yalla ak jëfinam mais man sama force def may yob wa yalla nak mom moy dogal peut-être mën na dogalé nu né mais man sama force xamone na né mën na mo yobou quoi parce que ligéy nako moment bobu wa da lima blessé yeb toguma sama blessure damay sox ak mom di interner matin soir midi wa non la démé mota après daf ma don touché quoi say mu djugon rek damay bëgg woné né man dama nek ci ligéy c'est ça non la démé donc c'est pas wa performance yi gis nañ ko après ta blessure mën na xam c'est pas ñaar soti nga manam bi nga wéré non bima wéré ak légui mom c'est que xam nga yagul yow xam nga ci dara après yagul dara ci 2 semaines 3 semaines wa sama première avant may blessé tamit fofu li ma béré wut danaka saison bi wa wa bamako la ñëk genn jël ko ñew ci la dawal fogna juste fi ñu démone ni ñoro wa ñoro aussi ma dem perte ci poids léger bi problème arbitrage ma perte bi noir poids lourd muju ko jël ci la ñew dawal ci wat juste sum sou no pec fofu itam ma bel genn fofu ci poids lourd yi premier tour ma dawal sum jël ko ñewat fi ni ndiongon finale fofu wa perte fofu ci finale donc dans l'ensemble dal def ma 6 xawma 5 sortu wa 6 xawma 5 sortu dal wa dama jël 3 yi 2 yi dal la perte fofu na wa 2 yi la perte donc 5 sortu wa 2 yi la perte dal wa lolu leer na neena ko degando yeen amateur yi ndaysan ñu ne lambo ak lu mu lambo so sey ne ko lambo na la dia hein français ne ko la dit avec plaisir bo kam gandum tv ga fi natam gandum ne champion ken dessa ni mu diya jël koy mais batu ngorom dit ñu ñëwaat tuti rek ci li nga xamantene mom moy fondamentaux yi nga xamantene yeena ngoy liggéey mobilisation bi ñaño nek seen ginaaw di leen jappalé waaw affaire bi mom xam nga mbeur mom dañ né mbeur amul jappalé mais des fois tamit muy lolu yow yaay def preuve bu tax nit ñi japp mais ñun ñu ngi wo ñëpp ñu ngi wo kep ko xamantene tay am nga moyen pour jappalé ñu wala war nga ñoo mëna jappalé nga ñoo jappalé ñu
parce que dans la vie jamono juñ tollu ni nit ñi duñ la xol nga nek di taxawal ni rek ñu jappalé la il faut nga nek ci yenn affaire ñu door la jappalé ci ñu té ñun ci li lañ né au moins xeyna bu dé defuñ sax ñu ngi jëm kon bok ñu ngi ñaan kep ku ñu wara jappalé rek nga jog jappalé ñu xam nga ñun bañuñ dara xam nga ay jeune lañ ay xalé lañ té fiñ nek fi ni dafa metti dañ tollu ci moment bo xamantene dafa metti pour ñun quoi lepp lo am ya ko lijeenté sa bop lo yobu ci serigne ya ko courser lo boy dem lambul auto bo yegg wala moto bo yegg yow ya passe genné sa xaaliss té dafa metti wa dafa metti quoi dafa metti trop après day don yeen say sa lambu am mu deuguer ak yow mais après ngay courser lijeenté dogo dem sétane lambu xam nga lol neexul wa ok amna moy yo xamantene tay buñ ko amone fu lambu am ci Sénégal ñëmé nañ ko walé ji parce que ragaluñ lolu ñun bëré nañ ak lu né kon bok ñun ragaluñu lolu xeyna moye bi moy doon problème bi yeen say pour nga dem sétane wa parce que yow nga xol tay nga joggé fi dawal lambu arrondissement ben lambu arrondissement té nga bayyi fi lambu yo xamantene do génné 1000 francs pour sétane mais nga dara génné 10000 pour sétane ba arrondissement mais li gën nga yëm fi génné sa 1000 francs bëré ji yalla baxna c'est ça fofu lañ ko wër rek mais buñ amone tay moye bo xamantene tay pour nga dem ba arrondissement lolou du problème parce que bëré rek lañ xam ñun ay xalé lañ ay xalé yu ndaw dañuy jëm rek équipe bi yëpp fi amul mag fi ñëpp ay boy lañ waaw ñëpp ben âge bi la ya ma gëna xam kon bok di ñaan gaay ñu yok xam nga té bayyi wax ji xam nga nit ki bokoy dimbalé du wax nga koy dimbalé dang koy dimbalé jëf waaw mu mëna avancer kon ñu ngi ñaan gaay ñu ñëw jappalé ñu ci lool ñu dem donc bëgg ñu gaay créer un staff bo xamantene ñoo leen dimbali ci lu melni loolu déplacement ak moyen de transport yi ak parce que yeen ay futur champion ngeen waaw jeune fi nekk rek lamb lañ bëgg lamb lañuy dundu fi ku fi ñul ay karaw rek par na nekk champion par na nekk ndanan té lamb té lamb mom do xal nit ki ba bay gaay ko na wo diko supporter fune ngay soko titéro ngay soko titéro ño bok dé maintenant ngay wara encadrer boy ñu gëm sen bok ko amna ñu gëm bu ñuy ñëw entraînement di bëre ji fune di yékkati sulu kan ndax tay ji sa boy bu daano di nga am no mel voilà boy bi lu mu bëre baxul hein bu jëlé lamb da ngay contane jotay bo tok tañ fa tu vois sa lamb mais le lendemain gaay yeen lañuy nané ataya donc le fait ngeen nané ata gaay fa ngeen dimbali boy man a chaque fois fuma def interview lolou lay ñaax gaay yeen ñi may suivre sama interview da len dimbali champion ndax ñi dimbal la laaj soutien lañ laaj parce que ñi ay porteur de fardeau lañ ay porteur de drapeau lañ parce que imaginer gaay fuñu sambu bay jeun duñu sax bambuga duñu sax sokon jingli lañuy wax tu vois comme ni mako waxe kérok ya sa way sen finale bi ngeen beure finale ba mu neex ah ken merul ñepp contane ba paré avant finale bi ngeenema sa way yene mënte xaliss té da ngay bokk ay supporter lambu bo deb yow nga nek fa ay supporter am dañuy muju tourné wu di lay tatchu di lay supporter di lay encourager kon nga xamné vous êtes une seule famille bo leni mënte sen bir lambu fi day dé kon fo ngeen bëré sen bir yef yi neex mënte dem ko contre bo len bokul équipe bëré len wa bo len dajé ci mbéd tam ngeen nek ay frère fu sa way di tumurang ci all bi nga dimbalé ko tu vois parce que tay ji ni netali lay doon gis nañ fi ay sambu ñu fi jaar dem nañ bay tudante ay dom té dañ dan lékanté ndara ni xamnañ lolu ancien gloire xamnañ lolu ache bon ñu gëna xuss rek ñu wa ci kamakal touti bala ñuy tej amad na duggal yeen champion yi ku melni ringo mu ngi ci ginaaw ak modou wala ak ñom jili ak yeneen gaay xamal way bari nañ fi suñu señon dañ fi ñew 4 heures jëlen année égalité yeen ñep ndax xamna ku fi nekk rek gaay bëgn nañ le sétane bëgn nañ le suivre mais su bo len waxe rek melni nañ ñep baru ngar na séfa rek yi ci asol bato dong message fogu le séré yi boy kit aqua je sais pas a solution quoi wa acha leya fopé merci beaucoup quoi wasi mo leng gandum tv nu no itam nu ndama ndam nu mbassé ya sa mo yalo é art bété fi arifa télé quoi contana na nu na pa fogu le sérer tout olof parce que ñom né ndigi comme né lay ton na refati sérer olof fop ndératun anda kon ngidma fop mbassé leng het bambu gar nga jor na nu na le tout waaw jeri fay imbasé ten fop dal imé mbégé anun tole anuné imé nga tialu na nof naga sorale adina paha pa ken taw bo imo jori anté a tout temps pour deno supporter ke deno aussi parce que ci ranjeguna en kon bok imé ngit ma deno sa ho sa parce que domo ki noy jang 1000 francs wala 2000 arta diga ticket pour wosom kon bok ku jeug na na erreur rek inwe ndiegal way andé yif ten moteru mais ku jeug na la kasi tam indamé o yalo ten na dugal ta naga kon bok inwe remercier à tout nous aussi remercier à nous pas
fi ok fans club est né tamit bégué aden fans club kamakal ba goyé cotiser fans club non ah vraiment adji fans club fans club seva fans club kamakal ñu cotiser ah mbass na noha vocal ke mbass na noha hado kam fans club wa sax nga ñëlé mbok ñu gina anan fi kené do anda rek ku do ki no gindal anda ke waro nga ya sa mu yalla he bata yi fa rek o wuref na ke waro nga rek o geno ten yi parce que o kinano forcé al yoké tamit o wuref na fa tay fi yene rek o yalla he fa ya sa mu fo pa soti inshallah fa ni mbugit na rek roga fi naga wa bege a goy ci ñele itam anda ino na nda fa be matin soir kon bok dina itam yi da dina courage rek affaire ke mom jom som na bisane ful la fa fayda ar fa ngay kala jekino jom fo ful la fa fayda fa interne o somo refé la kas mi ki rok som refé meke ay kena refé kon bok contane am tena pa dal wo itam remercier nga papa borom baaw refo matin soir heré intigé et puis to anda fodé naga quoi yi parce que affaire nga mo croiser les bras comme fop mais après doomu adama itam nu ko goona rek heyna wara go fitene passeport bo winé fop andé wé fiatene passeport to vraiment bay nga ci savoir quoi yalla na la yalla jappalé ci li ngay def ok merci beaucoup jerejeuf waaw demé na sa jone man ak mbeur ño far suma nek ton tv na nek mbeur ndax jaxna ci foy nako ndaysan mais bu yalla xéré li rek dañ ci def suñu war to dama wax chaque jour ki mbeur ki tv ki promoteur ki amateur ño mëna bolo jëmeul lampe ci kanam ndaysan j'en profite bi nuyu Jean-Marie Ngom ndaysan néna ma yeen tv c'est rôle gaay xamuñu ko ndax yeen fa ngeen jëlé lampe ak fa ngeen ko yob dafa sori donc li sem bu ñëwé ba am ampleur duñ né ñuna mais am nañ ci part waaw yalla nak yalla ciéb mom ciéb la ci jëm rek bu xépp da boko ci jëlé rek doto am ciéb voilà kon ñu rek lañuy wax rek xam nga di nuyu ñëpp di bëgg ñëpp xana après ma jël gaay ku nekk nuyu sa sen boy mo baay leen ngeen so sen équipement yo acca kay jox ma ringo boy arisé boy